asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéenay faral di nu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi leen di jaajëfal di leen fàttali ngeen abonné te activé cloche bi ngir ngeen man di wéy di am vidéo yi am solo yi nga xamante ni mooy bàyyi ko fii ci Mawahibou 221 tey xam naa ñoo di leen waxtaan bu am solo boo xamante ni kii di Oustaz Moukhtar Sarr def na ko fële ca Walfadjri mu nekk waxtaan bu am solo ñu indi leen ci benn séquence bu ndaw a ndaw waaye muy wax ci li nga xamante ni mooy wàllu modernisation des daara bi nga xamante ni moom la état Sénégal teg nga xamante ni mën nañ ko tuddee ay caaxaan moom kii di Oustaz Moukhtar Sarr génn indi na ci li nga xamante ni moom mooy gis-gisam waaye def na ci jàngat bu am solo ci lii di moderniser daara Sénégal mën naa nekk waaye d'accord na ni mën naa nekk waaye façon bii nga xamante ni moom la ko état bi bëgg defee nekk na loo xamante ni baaxul ndax kat dem na ba jute ni ku mel ni Serigne Mbaye Sy Abdou nga xamante ni boo demee Tiwaawan da nga ko fay fekk dongee bu ñu jàngee alxuraan ba wàcce mu tegal leen téere mag ñi lu ci demee ni xilaas sahab laxdar yi ay asmaa yu téere yu demee ni yooyu muy téere xam-xam yi nga xamante ni dañ leen koy forom fàcceel mu si teen ni fële ca Touba noonu la fay demee ci lu demee ni Masaalikul Jinaan ak téere yi nga xamante ni Cheikh Ahmad Bamba bind na ko yu demee ay Jawharun Nafis Mawaahibul Quddus ak yeneen téere fànni xam-xam yu demee noonu muy état bi nag li nga xamante ni da ko bëgg a teg day mel ni programme bi loolu du ci bokk kon loolu nekk na loo xamante ni dañoo bëgg kat indi ci biir daara ji li nga xamante ni mooy culture tubaab bi muy te loolu kat nekk na loo xamante ni lu jaarul la ndax nee na école boo xamante ni kat waa daara mag ñi li leen xamoon mooy jàng alxuraan waaye bu ñu wàccee alxuraan ba mokkal ba bind dem jàng li nga xamante ni mooy xam-xam waaye neen li ci gën a te yéeme tam ci li nga xamante ni mooy mbiru modernisation daal ñi nga xamante ni ñoo ko jiite ndax nit kat mënta jàng ci école tubaab yi dem université mën na ni ba nekk tubaab bu ñuul te ñëw ni moom mooy jiite li nga xamante ni mooy modernisation daara yi nee na loolu kat mënta nekk maanaam bu boobaa dañ ko waroon a jox ñi nga xamante ni ñooy waa daara xam lan mooy daara jaar daara xam métitu daara ba nga xamante ni am nañ ci expérience ñu jox leen ko ñu jiite ko ndax ñooñu ñooy xam la nga xamante ni mooy mu yelloo ci daara ak waa daara comme ni ko arab di waxe antil xaw sa baari ak mbir mu nekk rek nañ ko jox ko moom waaye nit mënta nekk tubaab bu ñuul génne fële ci université Cheikh Anta Diop wala beneen université wala mu jàng ba génn dem bitim réew jàngi ñëw ni moom mooy jiite waa daara loolu kat nekk na loo xamante ni xel nangu ko xam naa dinañ leen di bàyyi ci fin bi ak kàddu yi nga xamante ni Oustaz Moukhtar Sarr wax na ko ñu bàyyi leen ci benn séquence incha allah mu nekk waxtaan bu am solo boo xamante ni kat mënta ñàkk ñu partagé ko jaa ngeen jëf ñu bàyyi leen ak Oustaz Moukhtar Sarr. ñi ko Cheikh Abdou Aziz doon waxee su amee ku ngeen war a dimbale ci sëriñu daara yi dem leen ngeen fekk ko fa daara ngeen dimbalee ko da ngeen koy dimbalee te ngeen bàyyi ko la maslaha daaraam laa ñu doxal waaye mënoo génnee université ñëw naan ñu yaa muy wax suñu daara ji muñ ko yoree te jàngoo daara ji niñ ko war a yore réalité bi ñu fekk contrôle ñu ko waxtaan amul ci wilaayement bi dafay wéccu mais duñ ko mos a accepté programme yii mu teg naan da ngay ñëw am na ñoo xam ne xam nga li seen dundam la seen doom di jàng tubaab ku leen fi forcé ne sa doom faaw force mu jàng tubaab. aywa mbokk yi kon muy kàddu yooyu ñu leen dégtal di leen ci li nga xamante ni kii di Oustaz Moukhtar Sarr yëkkati woon na ko fële ca Walfadjri muy kàddu yu am solo bu ko defee rek comme ni mu ko waxee am na solo yeneen yàlla defal dégg topp waaye di ñaan yàlla taxawul yi nga xamante ni mooy daara ak ñooñu alxuraan ci barke alxuraan ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamante ni noonu la ko waxee ni moom yàlla mooy wàcce alxuraan waaye moo koy wattul boppam kon yal na wattu tam ñi nga xamante ni ñooy waa alxuraan incha allah jaa ngeen jëf.